asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellusi di toogaat ak yéen seen émission Serigne yaram di nuyu njiitu kër yi mu laaj buggaan di ko ñaanal njabootam, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo bootu si ginnaaw muy personnel bi, di nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëwaat si émission bu am solo. ñu ñëwoon si muy genn garab goo xamante ne defe naa ni ñu bëri nga koy bëgg a miin Sénégal, bien que bu njëkk xamuñu ko woon, mais émission Serigne yaram tax Sen TV tax na tey lu nëbb woon si garab yi mën a feeñ. ñu ngi nuyu ñi nga xam ne duñu jug si di ñu ñaanal. garab gi dafa nekk tey muy garab gu doy waar, ñu koy wax seber buki. olof yi di ko wax digg bopp, sëriñ di ko wax ndara gën. moom digg bopp boobu ñuy wax seber bukki dafa ne garab gu doy waar. garab la goo xamante ni duñ ko am heure yëpp, parce que nawet lay feeñ, bu nawet bi jeexee mu disparaître. te dafa neex a conserver. boo xoolee lii ngeen di gis nii, maa ngi ko récolté woon depuis si nawet bi passé, te maa ngi ko denc ba nawet bi ñëwaat tey. boo ko xoolee mel ñu ngi koy soog a récolté tey ji bees tàq. moo tax may tuur que ni garab dafa am nu ñu ko war a conserver, am nu ñu ko war a denc. xam nga garab boo wut nawet ba nawet bi del si nga xool ko ni mu mel ni soog a jël si tool bi tey, xam nga lii lu yéeme la. moo tax technique de conservation dafa baax jàng. moo tax bu ñu yàlla dimbalee ba état bi àggalee mébétam, muy président de la république, muy génne un statut pour les travailleurs partiels, autorisé aussi médecinisation bi, validé ko, assemblée nationale voté ko. dañu ñëw si ay modules yoo xamante ni si waxtaan la yoon nañu ko def si nu ñuy wute garab, nu ñu koy garder, nu ñu koy utiliser. dafa nekk yoo xam ne dañ si yaat population bi ñoo gën ko xam. kon denc dafa am solo si garab. moom seber bukki bi ngeen gis nii dafa nekk lu doy waar, ndax garab la goo xamante ni dafay dimbali ki nga xam ne dafa stressé. xam nga garab bu ñu naan dafay wàcc stress rek di wàññi stress, dajaa lu am solo la. bu dee kuy faral di gaaw a tàng, dafay wàcc li ñuy wax humeur. garab la goo xamante ni dafa bari ferñeent. tey boo gisee kuñ ne dafa anémie nga koy jox mu koy baxal di naan, dina ko dimbali. boo gisee kuy def musculation nga xam dafa bëgg musculation ñëw, wala masse osseuse am yax yi yokku, am dool dëgër, da ko jox garab gi. boo gisee koo xamante ne dañ ne la day nelaw difficilement guddi, pour mu nelaw day jafe, del fexe di ko jox seber bukki bi, dina yombal nelawam. boo gisee kuñ ne la sëy na mënugul am doom, ndoxam moo am problème, day ko jox garab gi. ndax dafa am li ñuy wax testostérone, da koy yéegal, day tax sa taux testostérone yokku. te garab bu ñu nee la dafay dimbali organe bi ba mu gën a mën a produire li ñuy wax testostérone, donc du garab bi moo yor testostérone, mais dafay dimbali organe bi pour mu mën a defar testostérone boobu, muy hormone. kon garab buy dimbali yaram ba mu mën a defar hormone, te hormone boobu di tax ay walax njaan di sosu, di tax ay cër di am jëmm, kon garab googu am solo la. day tax le sang la di circuler. gis nga fi ne boo ko doon jël dafay tax deret ji di jóge si yër yi di dem si extrémité yi, maanaam si awra bi. kon dafay tax sa awra mën a jël dayoo, maanaam booy sëy tey nga naan ko avant ngay sëy, dafay tax deret ji gën a ñëw sa awra, boo dee day yokk jëmm awra bi. kon baax na, ndax li ñuy wax érection pour mën a am, pour awra bi jóg, deret moo koy yëkkati. su deret ji demul du jóg. kon suy tax deret ji dem sa awra bi, yokk aussi sa libido, yëg-yëg bi. ndax waxoon naa ko fi si benn émission ni pour érection am, pour nga mën a jugal dëgg,
fokk yëg-yëg bi ànd ak deret ji flux de sang bi ndax boo amee flux de sang bu dem te doo yëg yëg di nga am doole ba mën a sëy mais doo yëg bànneex kon fokk ñaari ànd te garab gii daf lay dimbali ba nga boole ñaar yooyu. garab loo xam ne dafay dëgëral yax dafay dëgëral siddiit dafay tax sa xol di fonctionner normalement te xol moom mooy sànni deret ji kon defe naa seber buki nekk na garab bu am solo. garab la goo xamante ne bu dee jigéen ñi xam ne dañuy faral di manqué karaw sax bu ñu ko dee baxal di naan dafay yokk seen karaw mais ñu moytu excès bi ndax boo dee jël garab gi en excès mën na dem ba génne karaw fu mu ko war a génne ndax dafay yokk hormone la day yokk say hormone am ay phytoestrogène yoo xamante ne ay phyto hormone yoo xam ne dafa lay dimbali ba sa cër yooyu gën a génn. gisoo bu ko jigéen dee naan lu bëri sax gis baatam day commencé diis kon garab bu doy waar la. kenn lañ wax ni mënu ko jël muy jigéen ji ëmb bi war na lor mënu ko naan waaw à part jigéen ji war na lor ñeen ñëpp mën nañ ko jël mais ñu koy jël à des doses respectées yu ñu respecté mooy lii ngay tibb sa wax ba mu fees muy bi nga baxal ko si litre ndox ñu ba dañuy may woo di ma laaj leneen ñu koy utiliser. kon seber buki boo koy jël muy ndigg bopp bi wala ndara gin da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox boo ko baxalee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree si kàttanu yàlla boo ko dee def bu dee góor la dana dem si wàllu sëy bu dee même jigéen ju amoon problème pour libido dana tax say yëg-yëg gën a yokku bu dee ko xëy ba noonu dana ko may kàttan bu dee sportif dana ko yokk doole bu dee kuy ay yaxam dëgërul woon dina tax sa yax gën a dëgër bu dee ki manqué woon testostérone dina tax sa taux testostérone gën a yëg kon dafay dimbali même kii sëy te amagul doom muy garab bu am solo ki stressé da koy dimbali ki manqué na la daf koy dimbali ki gaaw a tàng dafay koy defal daf koy dalal kon loolu mooy seber buki. ñëw si question yi ni ñu doon tey ku njëkki daf ni moom daal dafa bëggoon xam luy faj ay douleur musculaire maanaam suux yi àpp tànk yi mooy faral di ruux di metti douleur musculaire nag li koy faj bari na mais ba lañ lay jox dara dañ lay digal ngay jël lem aussi ak limon boo jëlee lem ak limon di ko jël nan la dimbali boo pressé limon ba am si genn wàll kaas nga jël benn ku lem des baax na boo amee jinjeer ak limon aussi baax na mais boo amee reenu caxat ak reenu siddéem muy siddéem ak caxat bu ne juróomi bant nga baax ko si li di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree na la dimbali kattanu yàlla. ñaareelu question bi kii daf ni dafa am jabet bëggoon si tegtal jabet tegtal yi bari na boo amee xobu laurier juróom-ñaari xob nga baxal ko lii sa ndox juróomi min nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo na la dimbali ndax li tax laurier baax non seulement dafay wàcc sa glycémie mais day tax gàddam bi gën a mën a utiliser hormone ñu wax insuline donc dina tax organisme bi mën a gën a utiliser insuline bi dina tax aussi pancréas bi gën a produire hormone boobu muy insuline kon loolu lu ma tax xam na ndax insuline pancréas muy gàddam moo koy produire donc luy tax gàddam boobu gën a mën a liggéey ba produire insuline boobu ba te tax aussi organisme bi gën a mën a utiliser insuline boobu loolu garab boobu lu baax la muy laurier day jouer rôle boobu. ginnaaw laurier bi boo amee kànja lu baax la kànja ngeen ko gis ni mais gaaw na si wàcc suukar jëlal ñetti kànja rek nga fajal ko xooj ko si kaasu ndox bàyyi mu fanaan nga xëy segg ko naan boo ko defee xaar 15 minutes après nga xool sa glycémie nga gis suukar si muy wàcc kon kànja war na si bàyyi xel. garab yi faj nag jabet bari na mais dañuy tënk foofu leen jox naan dëgg seen benn émission